oustaz ñetteelu laaj bi kii dafay laaj nee na day faral di julli te buy julli day faral xel ñaar di ko dab ci julli gi maanaam su waree julli ñeenti raaka farata wala moo xam tisbaar la moo xam taakusaan la bu amee ñetti raaka oustaz day jàpp ni ñaar la am wala ñett la am di xel ñaar daal julli gi fu mu toll. tabarakallahu ki nga xam ni day julli ba yàgg xel mi dutee ci man ñetteelu rakka laa toll wala ñeent man ñaareelu rakka laa toll wala ñett man sama rakka bu njëkk laa nekk wala rakkaab ñaareel ñooñu dañuy ñaar si dinaa liin am na koo xam ne xelam moo mel noonu xelam moo bari jiixi jaaxa googu di ko arrivé da koy dal ci liggéeyam da koy dal ci ataayam sax mën nga koo jox lëwal ay minutes yu néew nga jox ko deuxième raxas baraada bi mën na la yow lu tax nga xel ma benn kaas nga ne ko yow ma jox la lëwal jox la deuxième mu sañ a waat ni benn kaas la naan fekk naan na ñaar waaye xel mi moo mel noonu léeg-léeg mu dal ko ci jàpp ba pare dem ca wana wa toog di dute sama njàpp maak sama dem ca wana wa ban moo ci jiitu am na ñu mel noonu am na koo xam ni léeg-léeg ci jëflanteeg ay soxnaam jëflanteeg ay njabootam ci jox la toog tuuti woowaat la di la joxaat mel na lu mu la joxuloon nga ne ko joxoon nga ma di ku mel noonu nit ñi xam nañ seen bopp ki mel noonu kooku moo tudd al mu was wis moom la ñuy wax it manis tan kaxahu shakku koo xam ne lii daa taqoo ak moom kooku nag saa bu ko loolu dikkalee day jàpp ni feebaram bi moo ko dikkal rek day jàpp ni feebaram bi moo ko arrivé rek waaye dara xewul day werante ci am naa ñaar wala am naa ñett na jàpp ni am na ñett continue julleem am naa ñett wala am naa ñeent na jàpp ni am na ñeent continue julleem waaye nag kooku dañ ko naan feebar bi saa bu la arrivé ci julli gi boo sëlmalee ci julli googu na nga def baada salaam teg ca moo xam feebar bi da lay juumloo ci nga wàññi moo xam da lay juumloo ci nga dolli saa bu la feebar bi arrivé ci sa biir julli bul dolli ab raakaade jàppal ni fi nga toll nii daal ñett la wala ñeent jàppal ñeent ñett la wala ñaar jàppal ñett benn la wala ñaar jàppal ñaar waaye boo sëlmalee nga sujjóot baada salaam julli gu mën a julli farata julli gu mën a julli feebar bii dikkal ko mu jekki-jekki xel mi dute ci am naa ñaar wala am naa ñett na jàpp lu gën a bare feebaram bee ko dikkal julli googu faw da cay def baada salaam muy kenn ki ku ñaareel ki nag lii du feebaram léeg-léeg la koy dal rek waaye du bis bu ne kooku nag dañ ko naan am nga ñaar wala am nga ñett ngay dute jàppal ni ñaar nga am bi ngay dute indi ko ba ak ñëwam wóor la boo jullee ba sëlmal yow itam nga def baada salaam bu dee xàmmee nga ñaar ñi ma wax yaa ngi naan ñett laa am wala ñeent jàppal ni ñett la nga indi ñeenteel bi ba mu wóor la ni ñëw na boo sëlmalee yow it nga indi baada salaam kon ki muy feebaram ak ki mu dul feebaram fen dong lañu wuutee li ñuy def ki muy feebaram dañ ko naan yow jàppal li gën a bare ki nga xam ne du feebaram ñu ne ko yow jàppal li gën a néew kiñ naan jàppal li gën a néew day mottali ba mu wóor ko mu baada salaam kiñ ne jàppal li gën a bare day doy loola te baada salaam wallahu taala a'la wa a'lam. jërëjëf oustaz leer gi am na solo oustaz quatrième laaj bi kii dafay laaj nee na moom day faral di teel a yeew guddi fajar bala ñëw julli te nee na moom jërul werd waaye xamul ban salaatu la war a def ci salaatu yi nee na salaatul fatiha wala salaatu ala nabi ban moo ci gën a baax bu mu war a mën a jàpp. tabaarakallahu borom laaj boobu maa ngi ko ñee lool ci bim ne moom day faral di teel a yeew loolu de moom bëggoon naa ko lool teel a yeew ku ko yàlla baaxee defal na la xéewal gu ñu bari bëgg mat na sant yàlla ku ko yàlla xéewale nag heure ngoog boo xam ni jaamu ca yàlla ak am solo waaye bokk na ca lëf gën a am solo di fa def ay astaghfirullah ñi jóg heure boobu toog naan astaghfirullah ñooñu yàlla da leen a tagg ci biir alquran wal mustaghfirina bil asxaar yàllaa ngi wax mbaaxu ñiy jóg fajar toog naan koo astaghfirullah yonent nee na waxtu woowu yàlla mi ngi fépp mi ngi jege ñëpp waaye waxtu woowu day ubbi ay bunti yërmandeem ay bunti xéewalam moom yàlla yabal lenn ci kàddoom lu naan ana ñi bëgg ma jéggal leen
heure boobu kum fekk nga toog naan yàlla jéggal ma astaghfirullah astaghfirullah yonent nee na di nga dajeeg njéggalal yàlla ndax waxtu woowu yàllaa ngi naan ana ñi bëgg ma jéggal leen ma jéggal leen kon heure boobu ku ci mën di jóg utal benn dog utal benn lim ci astaghfirullah di ko def balaa fajara jot lu baax la bu dee salaatu ala nabi itam lu fa baax la salaatu ala nabi yëpp baax waaye nag salaatul fatixi lima uxliqa da caa gën a baax mooy biñ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatixi lima uxliq wal xaatimi lima sabaq nasiri al xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim loolu boo ko mënee door a julli fajar lim boo ca am baax na Seydina Ali kon daal ku mën di yeewu fajar boo amee say istixfaar yu bare am ci ab lim booy def bis bu ne baax na boo amee say salaatul fatixi wala salaatu ala nabi booy def baax na soo mënee dara ci alquraan itam bokk na ca lañ gën a yaakaar aw yéewam mooy alquraanu fajar moom itam lu fa baax la Seydina Ali wallahu aalam. jërëjëf Oustaz est-ce que doo ko may Oustaz ab dog bu muy def ci astaghfirullah boobu nga wax comme moom nee na day laaj xamul. waaw astaghfirullah nee naa la ut ci lim rek bu la neexee ut ci 375 ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom lim bu nitu yàlla yi fonk la digi ci yu màgg ku ko mën fajar astaghfirullah 375 wax dëgg bokk na ci yiñ yaakaar ay ngëneelam ak yiwam Seydina Ali. jërëjëf Oustaz Oustaz bi 5e laaj bi kii mooy laaj nee na dafa topp ci ginnaaw imaam di julli farata ba toll ci ñetteelu raka mu waroon a taxaw imaam daal di juum toog nee na imaam juum muy toog moom mu jug ba pare ñoom jug nañu pare saabal imaam jug fekk si leen nee na imaam ba mu pare sujoodum sujood moom da ciy bokk wala imaam rek moo war a sujood. barakallahu Seydina Ali imaam buy julli war a jóg taxaw ci ab rakkaam bu njëkk la wala rakkaab ñetteel la ci julleeg ñeenti rakka imaam war a jóg mu juum daal di toog fekk maamoom yi ñoom am nañu jóg biñu dégg allahu akbar gi rek te xam nañ ni fii dañoo war a jóg ñoom ñu jóg gis ni imaam a ngi toog ñu ni ko subhaanallah imaam daal di jóg foofu Seydina Ali bu dee toogaayub imaam ba diire na diir bu taaya xaj maa ngi wax lu ma bëgg ñëpp teewlu ko bu dee toogaayu imaam boobu jàngoon fa attaxiyaatu lillahi ba ca abduhu wa rasuluhu xaj na fa toogaay boobu dañ naan ak dolli la imaam war na faa def baada salaam toogaay boobu nag bu ko imaam toogee ba war ko baada salaamal ku bokkoon ci julli gi baada salaam boobu imaam di def dalaa war bul ni man bokkuma ci njuumte gi rek duma bokk ci réparé gi ah kay yow pourtant boo juumoon ci biir julli googu yow doo ko réparé imaam moo la koy gàddul kon kay buñ la nee imaam a juum de waaye bu koy réparé àndi leen war nga ko mën boo àndul ak imaam ci réparé njuumteem yow sa julli baaxul waaye toogaay boobu itam buñ jàpp ni faw imaam dafa war a baada salaam dañuy xool toogaay bi nu mu toll bu dee toogaay bi 5 secondes la rek imaam daa teg ay luppam rek mbooloo mi ni ko subhanallah mu ni waat fa jet jóg toogaay boobu kenn du ko baada salaamal ndax du diir bu taaya ba abduhu wa rasuluhu xaj bu dee nag taaya abduhu wa rasuluhu xaj na fa taaya ba abduhu wa rasuluhu xaj na fa loolooy tudd ak dolli gi ñu war a defal baada salaam ku bokk ci julli gi di nga ànd ci baada salaam gi Seydina Ali wallahu aalam. jërëjëf Oustaz loolu leer na mi ngi noonu Oustaz 6e raka bi bii nag mi ngi jóge ci internet bi comme suñu mbokk internet nekk ci TikTok bi muy